ba muy bàyyi ko Paatar di ñëw Mbàkke Kajoor day bëgg ñett dërëm di wër Kajoor ak Bawol bindu kaamil di ko jaay te du jar. bind kaamil di ko jaay te du jar. allahu akbar. tamit amee borom ñett dërëm bu ko fay. war a joxe borom war a joxe ñett dërëm loo xam da koo gàlloo ci war koo jox ku ñuy wax Asan Sérif du bor bu muy leb waaye dafa baaxoo di ko joxi téere mu baaxoo la mu koy jox. te sëñ bi lu mu doole dana ko def. at mi jot téere yi ne fi te li ko sëñ bi baaxoo woon a jox néew fi sëñ bi bindal boppam ab kaamil ànd ak maam Thierno ak Cheikh Massamba Diop Sam boo demee ci nub satu taarix yi fekk ko ci. di wër Kajoor ak Bawol di wecc ko kaamil bi kenn jëndut. allahu akbar. mu dem ba ñëw Paatar mu dem ba jógee Paatar ñu Mbàkke Kajoor waaye juróom génn àdduna ñu proposé ko pouvoir booy mel ni toog ba yàgg rek ñu ne la tey yow kat sa way jur moo nekkoon conseil président bi wala moo nekkoon nangamam tey ji jóge na fi kaay ñu jox la posam boo ko defee kat pouvoir gi dana baax si situation rek ci jamono boobu lan la buur di représenté mu ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatin tahuz jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi wa ktafaytu bihi walastu raadiya xayran al mudin walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini ñi ngi naan ma jàngal jëm ci wuur yi boo ko defee da nga am ay payoor kado yoo xam ne dana baax ci yow man leen yàlla doy na ma te doyloo naa ko fa qultu man leen xasbi rabbi yàlla sama borom doy na ma waaye doyloo naa ko walastu raadiya xayral ilmi wa diin lu dul xam-xam du diine gërëmuma ko du ma ragal baa may yaakaar ku dul yàlla ndax bu ma nekkee ci njàqare yàlla may gindi bu ma nekkee ci tiitaange yàlla may dimbale bu ma amee yitte yàlla ma koy fajal daal dafa kayfa yabaaduni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawda shayatin bëgg poña xiit bëggum koom ni mu may yóbbee ma fekk ñoo xam ne seen ëtti seytaane la ma di ko fréquenté in kaana aybi zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini bu dee nag wan gi ma woon ginnaaw seen pouvoir ya seen daraja yi mooy sama ayib loolu daal ayib la joo xam ne ju riis la man woon gi ma woon ginnaaw adduna ñàkk gi ma ko ñàkk du gàcce ci man